xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221HD kii di Pape Malick Ndour di ko personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di ancien ministre de la jeunesse ci régime président Macky Sall démb ci guddi ginnaaw ba mu buggee woon a bàyyeekoo ci réewu Sénégal ngir daal di dem ca bitim réew dañ koo dogaale woon daal di koy xamal que ne actuellement amul sañ-sañu génn réewu Sénégal coow loolee nu mu demee moom mooy que ne démb kii di Pape Malick Ndour dafa waajaloon akub tukki ngir daal di bàyyeekoo ci réewu Sénégal daal di dem ca Maroc si li ni mel nag kookee vol AT destination Maroc la waroon a daal di jël ci Airlines vol boobee 2h45 la waroon a daal di bàyyeekoo ci réewu Sénégal ngir dem ca réewu Maroc waaye nag kii di Pape Malick Ndour ginnaaw ba mu àggee woon ci quai d'embarquement bi maanaam fu client yi di tase avant ñuy daal di yéeg ci avion bi si la ko waa police des territoires daal di ko fay fekk daal di koy yóbbu fi nga xam ne moom la ñuy daal di amal ay enquête jëmale ko si ñi nga xam ne waruñu woon a daal di bàyyeekoo ci réewu Sénégal si li ni mel nag dañoo daal di jébal kookee di Pape Malick Ndour akub notification bu koy daal di won que ne yoonu réewu Sénégal moo ko daal di tere mu génn réewu Sénégal ndax dañoo daal di ibbi ay enquête jëmale ko ci jëmmam waaye tamit waa police des territoires yamul woon si li ni mel ndax daal di nañuy jébbal kii di Pape Malick Ndour akub convocation ngir suba mu dem daal di uyu jëmale ko ci enquête yooyu nga xam ne actuellement daal di nañ koy ibbi daal di koy jëmale si ndoddam ci fàttaliku rek kii di Pape Abdoulaye Touré di akub activiste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal moom ci vendredi biñ génn lañ ko convoqué woon ci kanam yoonu réewu Sénégal te kookee dafa daal di tiiñal kii di Pape Malick Ndour que ne dafa jëloon ay nervi te nervi yooyee ñoom ñoo ko doon torturé ginnaaw bu président Macky Sall nekkee woon ci boppu réew mi mun naa am nag ci coow loolee lañ daal di convoqué kii di Pape Malick Ndour. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.